voilà d'accord Ngoné xam naa extra da fekk na boobu ñu ngi woon ci li nga xamante ne mooy kaaw Moustapha Diop ak kan peut-être xëy na moo ci topp ñu ngi wax armement yi xëy na sax moom yaatal na ba duggul ci pàcc boobu mais certainement buñ jugee ci cas yi dañ fexe ba indi ay leeral ci yooyu nga xamante ne tey réew mi daa soxlaa xam en réalité fan la nekk parce que on parle de 45 milliards de francs CFA jëm ci wàllu armement dinaa ñëw ak Pape Moussa sax ci beneen dossier boo xamante ne mu ngi ci loxoy pôle judiciaire peut-être xëy na waxuñu ci lu bëri. mais am na journaux yu ko relais barki Dembo Ndiaye. mais déjà ci kaawu armement bi sànq bi ci Pape Moussa di wax yaa ngi junj naan surtout ana lii ana lee. bu baaxee ñu lijjanti. yow arme du ay caaxaan yow. arme fu mu dugg dañ ko war a càmbar ba ñu xam lii fan la dugg ak fan la nekk. xam nga tey bu ñu waxee wàllum armement ñu ne 45 milliards d'armement la. ñëpp jot ci. ñu ne Petit Boubé lañ ko signaloo nag te kooku ci dëkkam ba mu nekk am na fa coow loo xam ne ba tey setagu ca. kon baax na fi ñu ko dugal bu dee environnement la ñu wax ko bu dee am na ay armes yu des tamit ñu wax ko. fii la xale bu jigéen toog ci émission wax ci wàllum armement ñu jël ko yóbbu instruction yamuñu ci loolu xoqatal nañ ko. gaañ nañ ko doon nañ ko ki ko def mu ngi fii ci Sénégal. mooy soxna Fatou Kiné boobu. soxna Fatou Kiné. je me rappelle oui. yaa ngi koy rappelé wu. fii lañ ko persécuté dóor ko fi gaañ ko fi di këf ay téléphone am di ko agressé di ko mu ci benn émission bu ndaw boo xam ne wax na ko te li mu wax kenn mënu ko dindi. kon tey bu ñu waxee wàllum armement Pape Ousmane. dañ ko war a leeral de parce que même bu dul xaalis sax question de sécurité la. armement yooyu 45 milliards d'armement 45 milliards du ay caaxaan. bu ñu ko dugalee ci armement war nañu mën a wax sénégalais ne leen lii fii ak fii la nekkoon dañu ko voté woon n'est-ce pas. oui assemblée nationale. est-ce que jaar na fa. c'est la question. d'accord léegi nag moom ki fi nekkoon moom deewul toxuwul war na mën a leeral sénégalais yi yow tiitoo bu ñu la waxee am na arme yu réer ba tey kenn gisul fan la nekk doo tiit. la ko wax boo gisee ñu jékki-jékki moom ay braquage ay agression yoo xam ne ñu koy téye ay armes de guerre la ñuy téye. war ñu xam arme yooyu fan la nekk ndax dafa am ñu ko joxoon manifestation amul fii ñu yëkkati ay gis ay nit yoo xam ne bokkuñu police bokkuñu gendarmerie numéro 9 ba ñu toogoon di ko setal bokkul police bokkul gendarmerie yooyu ay arme loolu est-ce que waruñu saytu ba xam ñooñu arme yooyu fan lañ ko jële bu dee arme yi 45 yi dañ ko jëndoon ndax bàyyiwuñ ko seen kër yi ndax nekkul dañ ko luyee ndax dañoo am ay milice mais loolu yëpp dañ koy seet élection am na fii ñu jàpp fi ay nit ak ay lacrymogène jàpp leen ak ay arme fan lañ ko jële dañ ko jéggaani parce que du aw aéroport du aw port fan la nekk dafa am ñenn ñoo xam ne faluñu Bassirou Diomaye Faye pour mu nekk président Ousmane Sonko nekk premier ministre xam lu ñu leen falee pour aru réew mi fi mu nekkoon ñu càmbaral leen ko parfois nga gis nit ku ñu jàpp dañ lay wax ne yéene wuñ kenn kaso mais yenn saa yi nga gis ku ñu jàpp commentaire booy xam lu ñu lay wax li ma voté Bassirou Diomaye Faye mi ngi doog a am sens li Ousmane Sonko nekk premier ministre mi ngi doog a am sens parce que man dama leen voté pour ñu ñoom ñu càmbaral ñu xaalis bi nga xam ne dañ doon wax ne ñii dañ koo sàcc xaalis bi nga xam ne dañ doon wax ne dañ koo randal ak yeneen donc sénégalais ñoo bëgg a xam nit ñi comme li nga ko wax dañoo yeewu nit ñi ñoom ñooy gëstu bu fekkee Diomaye bëggul bu fekkee Sonko bëggul sa sénégalais yi seen bopp ñoom ñoo bëgg xam exactement ñi fi nekkoon lan lañ fi def budget yi leen voté à l'Assemblée nationale lan lañ ci def yaa ngi koy wax léegi lii kooku fekk ca course ba yow fekk nga lu mel noonu Grand Théâtre tout à fait Waly Diouf Bodian fekk na ko port keneen ak keneen fekk na ko port moo tax da ngeen ko war a wax nit ñi di ko xam fekk ko aéroport waaw bu fekkee tey bu ñu dàqee ñenn ñi commencé def manipulation toog naan waaw dañu ñëw bëgguñu askanu Sénégal ñu ne voté woon commencé nañu découragé parce que li ñu waxoon defuñu ko c'est pas vrai de mais yéen ñi war a communiquer yéen ñu ko fekkee yéen a koy toog communiquer ko génnee ay kayit wane ko yow foo xam ne ñetti oto fa nekk 60 chauffeurs foo xam ne ñi liggéey ñoo ëpp ña ñu liggéeyal loolu fan la am ci Sénégal. non mi ngi mel ne xam nga tey exemple non c'est très grave li ngeen di reetaan nii xam nga lan lay nuwool tey xam nga lan lay nuwool fii nii salle bii nii fii mooy sama kër xam nga war naa mën a xëy defar ko ma ut 20 jànq yoo xam ne chaque jour dama leen a fay te duñu ñëw nettoyer léegi xaalis boobu fan la jógee parce que gis nga affaire yi da nga leen koy wax ñu koy dégg ñu xam ko parce que ñoom man su ma gisee ñu am ñàkk jom ak rëy làmmiñ toog di wax ak sénégalais yi damay ne ñii amuñu rusukaay bu nekk seen yaram. et des salaires minimum de 400 000. maa léegi yow imaginez 20 personnes waxuma sax 5 wala 10 wala loolu. imaginez 20 personnes yoo xam ne chaque mois nga fay leen 400 000. du ñu liggéey. du ñu dem fu ñuy liggéeyee. xamuñu sax fan la ñuy liggéeyee. nga yëkkati alal di leen ko jox parce que lan am na benn mission boo xam ne dañ la koy defal. ñenn ñi
ay salle bu loolu leen defar am na ci kenn koo xam ne AIBD doon liggéey. am beneen liggéey beneen ministère. di fayeeku salaire fii di fayeeku salaire fii kooku Macky bu demee du dof. mooy waral seen saaga yeeg. seen naqare dayet gi ñu nekkeeg. seen yu bon yi ñuy def. nervosité yi loolu la de. liñ leen daan jox moo amatul. ji nga fi mu ne nii l'homme qu'il faut à la place qu'il faut la ñuy am. munoo fee saaga nit ba ñu fal la. déedéet. munoo fee santage ba mu fal la. déedéet ni ma la ko waxoon bëgg dem laa la koy wax. Ousmane Sonko ak Diomaye di ko ñuy santage ni defal ma li war ma defal li faylu wuñu yónnee wuñu bindulu wuñu. dégguloo ma ne la da nga koy mérité rek am ko. dëjët ngente. ne woon na ne il ne sait pas chanter d'ailleurs. waaw parce que moom pour la bonne et simple raison nee na. mënta way.